yoo xam ne ni daanaka réew mi yëpp a jaaxle mais ñu mel ni yow di ay ndaw mais yàlla may leen xam-xam macha allah ñu takku taxaw pour dimbali nit ñi seen xam-xam daan waxtaane tey lu mel ni njabar nit ki nga xam dañ koo dëj ba mënatul dem fenn daañ ko waxtaane te yaakaar naa ne am nga ci xam-xam daan waxtaane aussi ki nga xam dafa tëdd feebar te feebar bi dañ ko koo teg daañ ko waxtaane mbokk yi topp leen ñu incha allah dinañ waxtaane ki nga xam tamit dafa bëgg a takk ndomb ak tànk ndax dañ ko ba takk ko lan moo ko tee takk loolu daañ ko waxtaane yu baree bu ngeen ñu toppee ak ay ñaan yoo xam ni jëmm ji mën na ko ndax fi mu jokk ku fa wéeru yaakaar naa ni loo wax dëgg lay doon mooy Sidi Barham maa ngi lay siyaar bu baax a baax seex bi macha allah aoudu billahi min alshaytani irrajim bismillahi rahmani rahim allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatih lima uqliq walxaati lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari azim wa radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim ya himmati cheikh uxdur lana bi hada almahdari wal tatifi bi nazaratin tati lana bi zafar alhamdulillah ñu ngi santaate yàlla beneen yoon ci ay xéewalam yi nga xam ne jaam bi mënu koo takk wax na ko ci alquran xéewal yim leen defal yéen jaam yi mënoo leen koo takk bu ngeen ko bëggee takk ci loolu lañ leen di dalal yéen tamit ñëw bi ngeen ñëw fii ci Géejawaay ci pharmacie Barham di seet si Serigne Mame Thierno Ndiaye Barhamu Niass ala kulli haalin ñu ngi leen di dalal di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum macha allah. jërëjëf ku la wax ahlan wa sahlan moom du la laaj sax ndax lan nga fi wut laakaar naa loolu moom lu leer la seex bi fi ñu njëkk a taxaw mooy réew mi jaaxle gi bari na da ngay gis nit koo xam day dem mbiram di dox ba yàgg rek yëfam yëpp ni kàkk taxaw lan mooy faral di waral loolu. lan moo koy faral di waral ndax nit mën na njibar nit ba dëj ko benn place ba dootu fa jóg. waaw xam nga nit dafa ñëw nekk nit yàlla bindee ko ci leer léegi ci biir leer googa nag ci lay léppam di avancé mais am na ñum séqal maanaam pinc mi ay jaam yàlla ñëpp ay jaam yàlla yoo xam ne ay yàqkat lan ay xolu iñaan mooy taxaw ci ñoom ak bañ nga gën leen ak bañ nga tane leen léegi ñii nag buñ gisee lii ci yow dañuy jóg pour faagaagal loolu nun koy faagaagalee dañ lay yóbbu ci ñi nga xamante ni yonent bi dafa tere ñuy dem ci ñoom mooy yàqkat yi mu joxe sa tur fi ngay liggéey tibb say tànk lépp loo xalaat rek mais yow si sa bopp jaam bi yow doo sentir loolu da ngay jékki-jékki rek gis mel ni yow da nga doon avancé di commencé di wàññeeku di jaay say télé di jaay say kër di jaay say oto jékki-jékki jaay société bi jékki-jékki rek am problème ak société bi te xamoo lan la fekk loolu dañ laa yàq bu yàgg mais ki ko def fekk def laa aj ci guy wala def laa suul ci ay bàmmeel wala def laa suul ci ay selebe yoon yi bu ko defee jaam bi day dem ba jaaxle ci boppam du xam lan la léegi nag lii jaam bi fokk mu jug wut ci ay ñaan parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo digal bu ginnaaw ban la tënkee wala ginnaaw ban la yàqee na nga fexe nga muslu ci ñaari saar yi mooy suratul falaqi ak suratu naasi waaw falaqi boobu nag li am na ñoo xam den naa nit ki bul dem ci sëriñ di wut ñaan déedéet yonent bi den ni na nga dem alquran den ni na nga dem nga wuti ñaan ndax digal nañ ko yonent bi parce que lépp lu baax yonent bi lañ ko jagleel lépp lu bon iblis lañ ko jagleel léegi liñ jagleel lu baax li nag moom mooy dindi lu bon liñ def maanaam jaamu yàlla bi. jërëjëf dindi lu bon li nga xam ne moom lañ def jaamu yàlla bi léegi ki ñu def loolu ndax bu ñëwee seet si la yow mi góor yàlla bii am nga ci pexe wala déet. waaw moom bu ñëwee ci man bu ma ko xoolee damay xam ni kii kat ay mbiram da doon dox kii biddiw bu baax la am mais ma xamal la nit boo ko bëggee jàpp wala boo ko bëggee yàqal boo ko calculé turu waajuram bu góor ak bu jigéen fii boo ko calculé ñaata la bu fekkee matul 1000 kooku mun nga ko def lu la neex yàq ko mu fekkee calculé ko mu mat 1000 kii nit ku mat sëkk la kii neexul mbëkk li gën a bari nit bu ñëwee dañuy xool numéro am ñaata la ndax 800 la xam nga 800 matut wala 700 la matut 900 matut 955 matut fokk mu nekk 1000 rek
soog a nekk nit ku kamaal bu defu lool dañ koy caxatee luñ def ci moom rek day jàpp cat daf koy yomb yàq ko daf koy yomb njabar daf koy yomb mais bu ñëwee ci ñun dañ koy defal ay càngat yoo xam ne boole ko ay fas yoo xam buñ ko joxee lépp lu ko waay jug di defati day delluwaat ci moom. incha allah bu ñëwee fii ci góor yàlla bi daan ko jox ay fas ak ay càngat yoo xam lu ko waay def rek mu dellu ci moom te moom du tee moom muy avancé ñu taxawaat tuuti ci cat la nga laal baat boo xam ne nii dafa faral di feeñ ci penc mi muy baatu cat ndax léeg-léeg nga dégg ñu naan nañ maa catu mais est-ce que cat am na. waaw cat lu am la. lan mooy cat bu amee. waaw cat bi mooy nit ki day nekk nit ku weex tal mel ni perkaal mais bu génnee dafa am ci jaam yàlla seen làmmiñ yi ay tooke lan buñ la tuddee rek ay taas lay def taas yooyu nag ñoom ñooy dajaloo ci yow di dajaloo dem ba ku ñuul nga woon maanaam ku weex tàll nga woon da ngaa mujjee ñuul kukk dégg nga léegi cat boobu nag alquran moo koy saafara fokk nga dem ci ñaankat mu dindi la saafara boobu dégg nga bu ko defee cat boobu en tant que dindi woo ko lii laa la wax kallaa barraana ala qulubihim bu da ngay taxaw nekk nit ku ñuul kukk xam nga ku weex nga woon mais ñu di la ñuulal ay diw ay nam li mu am ay diw ni mel ay diw li muy sol gis nga yooyu noonu day def ay jeexit xam nga nu mel muy ngeen nga jël birig bi sëf ko melentaan bi cat nii lay def boo ko tegalee lu mu gën a bari di tegaloo yooyu nag dañ ko war a dindi ngir nga continuer sa mission waaw léegi nag loolu fokk nga def ci ay ñaan. jërëjëf foog nga def ci ay ñaan kon yow mii di ma seetaan numéro bii di daw ci baaru écran yi wala numéro yi di daw ci baaru écran yi mooy numéro boo ko contacter rek mboolem cat bu nekk ci yow dana deñ te amul cat jàppul nag amul cat parce que pratiquement Afrique moo bindoo noonu mais Sénégal moo bindoo noonu daanaka mbaxana mu rafet sax boo ko fi yoree boo génnee foog nit ñi tudd ko kon seet si leen góor yàlla incha allah lu ne ci yéen ci kattanu yàlla ak barkeb alxuraan bi muy liggéey ci la koy tàqale yow ba mu set wicc incha allah sëñ bi ñu ñëw ci mbirum seet listixaar am na ñoo xam ne gëmuñu ko est-ce que listixaar am na wala déet. waaw listixaar am na seet am na mais lépp daal ci yéene la. gis nga jaam yàlla bu ñëwee ci yow wala jaam yàlla baa ngi Amérique wala muy fu mu mën a nekk ci àdduna xam nga ñëwul toog ak yow wante yéeneem la indi gis nga la mu yéene indi ko noonu ci nga koy seetaan parce que seet day taxaw ci ñetti yii lu passé lu présent wala futur lu ñëwagut dégg nga seet bu mën a doon listixaar bu mën a doon du génn ñett yi ma la wax mukk mooy loo xam ni lu wéy la. loo xam ne lu teew la wala loo xam ni loolu ñëwagut loolu fii boo fi seetalee jaam yàlla fokk day feeñ léegi nag loolu mu ngi koy indi ci yéeneem jaam yàlla bi la jox xaalisam wala bi la jox pour nga seetal ko gisoo ci yéeneem loolu moo tax nga koy jox xalima bi pour mu wax wala boo ko gisu ngay ko teewlul bu teewloo yéeneem bi mu lay joxee xaalis bi loolu foo ko seetee foofu nga koy gisee. waaw léegi kii nekk Italie di ma seetaan wala mu nekk Amérique di ma seetaan bëgg yow nga seetal ko te moom mënut a ñëw Sénégal nan lay def. moom damay yónnee la ñuy seetee ci yéeneem déggoo may la ci yéeneem laa koy seetalee waaw ci yéeneem lay seete joxe turam bi ko waajuram bu góor tudde joxe turu maanaam yaayam mooy waajuram bu jigéen yii lay joxe ci yéene bi ngay ñaan yàlla mu won la mbiri kii bu ko defee rek boo ko seetee ala kulli xaalin foo mën a jaar di nga gis jaam yàlla bi nga wax ko li nekk ci moom wala li nekk ci moom parce que jaam yàlla bi ngay seetal fu mu mën a nekk position bi muy toogee benn am na nu muy toogee loo ko wax daf koy dëggal dafa am position bu muy toogee loo wax def ci sikk sàkka dafa am position bu muy toogee loo ko wax daf koy weddi donte dëgg la sax yooyu yëpp day am ci biir seet bi yaa ngi dégg léegi nag bu nit ki ñëwee ci yow di la seetal moo xam ndox ngay seete moo xam da ngay wax ci kurus moo xam da ngay def ramlu mooy maanaam bi ngay bind ay tomb moo xam seet bu mën a doon soo ñëwee nit ki nu mu ñëwee rek ci yéenam la indi yéene boobu nga koy seetalee ci yéene boobu nga koy gisalee ala kulli haal. waaw yow ki nga seetal nii gis ni kii seetal naa ko dafa am jafe-jafe këyit wala mu am jafe-jafe fi mu doon liggéeyee wala sëyam naqari wala mu am benn jafe-jafe ci àdduna seet nga ba gis ko wax ko ndax loolu yow am nga ci pexe. waaw léegi pexe bi mooy saa yoo seetalee nit ki dina indi sarax bi dina indi càngat yi saa yoo seetalee nit ki lii dina fi feeñ sangat bi dina feeñ sarax bi dina feeñ saraxu rawxaanam tamit dina feeñ ci man ni may seetee waaw loolu dina feeñ ci moom boo ko defee waxee defal sarax ya uniquement day gis
boo ko defee defal càngat yi day gis am tawféex ci boppam dégg nga. waaw mbirum sangat mi nga gis lekkati yu xonq yi ma gis nga muur ko nii ci écran bi nii ñàng na loolu de xam naa maa ngi ko doon bëgg a muri sax nga ni ma bul muri lekkati yi pour lan la. waaw lekkat yi nit ki bu ñëwee ci yow fekk yaram waa ngi diis yaram maanaam bu nekkul ci jàmm bu tëddee guddi du nekk ci jàmm yaram waa ngi metti tànk yaa ngi metti mu ngi amee ay picc mu ngi amee ay taab mu ngi amee lépp loo xalaat rek ci maanaam ci ay tooke mu ngi ci biir yaram bi kooku bu ñëwee fi ci kattan yàlla dina am luñ ko jox mu téye ko ci loxoom bu génnee di dem di sangu ji ci biir sangu bii muy sangu dina sangu ba yëg ni kat man kat am na lu nekkoon ci man loolu génn na ci man loolu bu génne fu jëm gisoo géej la jëm dootul ñëwati te dootul delluwaat ci man bu paree fii dina am ay fas yuñ ko defal fas yooyu moom lay takk yooyu moo koy aar parce que fas yooyu ñu ngi jugee ci jinne bu naan Maymuna moo joxe secret boobu pour boo bëggee jàppale jaam yàlla yi suñ moroomi jinne yi ni ñuy yàqee doomu aadama yi buñ xësee takk maanaam fas bii nekk ci biir secret bi yàlla da leen di defal tawfiix. subhanallah sëñ bi macha allah développé na xam-xam man de bi mu tuddee jinne sax damaa tiit xam nga man sëñ bi damaa ragal jinne waaw càngat yi yëpp gis naa ko fas gi nga wax gis naa ko ndax mu ngi nii di feeñ ci écran bi mais ki ma booleeg yow bi may booleeg yow sax lii taxul woon dafa am loo ma doon liggéeyal muy ndomba gi ñuy wax ndomba googu sëñ bi lu ko tax a jóg. waaw ndombo gi bu ko jaam yàlla bi takkee nekk ci benn barab ak fu mu mën a nekk képp ku ko jéem a jugal wala nga xalaat lenn rek ci lu ñaaw pour jéem koo yàqal yow ci accident ngay dee wala daanu ci terrasse yow mi ko yéene lool. billahi ku takk ndomba gi bu la jugalee ci accident ngay dee wala nga daanu ci terrasse de wala nga génn oto fil la waaw ndax moo ndombo gi amul mbindeef mu ko mën a toj boo ko xësee takk kenn mënu koo tojal te lenn lu ko mun koo tojal mun nga koo fanaanoo mun nga koo takk di boolo maanaam di sëy ak sa soxna wante nag du ku ne lan koy jox ndombo goog ala kulli haalin du ku ne lañ koy jox loolu moom am naa ci lu ma leer ndax boole nañ laag lin nga ni kii du ma ko jox sama ndomba gi ki ma booleeg yow muy lu doy waar mbokk yi nee naa leen xam-xam soriwul dafa làqu léeg-léeg ngay def koo romb ni du waaja fekk waaja moom romb na la bu yàgg kon koo rombati jox ko cër kii ma toogal nii góor yàlla la te li muy développé nii xëy na ki amul xam-xam mën na ko jaaxal mais ki nga xam ni moom am na xam-xam wala am na tuuti cër ci yàlla dina xam li muy wax nii sëñ